yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi suñu sang yu baax yi tedd yi di sëriñ Ahmadou Mbacke ak sunu mbokk mu baax mi di doog a yegsi di sëriñ Ahmadou moom it sëriñ Mouhamad di leen di nuyu te di leen sargal te di leen dalal jàmm waaye am na sunu rakk yi lu fi nekk di soxna Absa Mbacke di doomi sëñ Bass Porokhane ñoom it ñu ngi koy nuyu te di ko dalal bu baax di nuyu jëwriñ yi fi teew yëpp jógee ci dëkk bi ci biir Belgique jógee fu sori ak ñi ñu àndal ñëpp di leen nuyu te di leen jaajëfal te di leen massa coono di nuyu suñu mbokki taalibe yi ñu bokkal dëkk bi te ñëpp teew di am mbégte lool boo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem ak xol bu sedd guy ci jëmm ju tedd ji ñëw seet si ñu waaye di jaajëfal tey ànd ak sant ak ngërëm ñi nga xam ne ñoom la yàlla jaarale ci seen loxo ak seen ci biir dëkk bi di sëñ Ibrahima mii ak ñi mu àndal ñëpp ndax xéewal bu toll noonu ko la ko yéene dox ci ba loolu mën a am kon moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax sëriñ bi ñu di la dalal jàmm di wax mbokki taalibe yi rek tuuti nañ lool sax ci seede ko waaye dafa am lu nu bokk te it am luñ ci xam nee naa ko man de maa ngi koy doog a gis ci zahir noonu laa ko mën a tuddee waaye li wér te wóor mooy am na lu jiitu loolu mooy al arwaax junudun mujannada maa taarafa minha ixtalafa wa maa tanaakara minha ixtalafa loolee nag lu ma mas a yëg la amoon naa ak cofeel ak soppeel bu dëggu ci sama digganteeg moom te gisuma woon jëmm ci loolu nag la ñu boole woon mooy leeru xam-xam te loolu lu may yëg la ci sama biir moo tax ba ma ko gisee cofeel ga dafa gën a yokk ma di ko seedeel mbokk yi nañu xam ne boroom xam-xam moo fi teew boroom xam-xam bu sell boo xam ne li ñuy seede mooy li nu yëg kon boroom xam-xam nag bu teewee ci suñu biir rawatina mu doon deretu Serigne Touba cër biñ ko jox ngir askanam waaye beneen cër da cee yokk muy xam-xam bi nga xam ne moom la làmboo kon boroom xam-xam yi it dañoo taxawaayu yenent yi kon kooku ku ko yaatal ku ko teral xam-xam ku ko teral Serigne Touba ku ko teral l'islam kon nag bu ñu ko waxee daayira bi mel nii kon man dama ciy wane sama mbégte bu baax a baax di leen ci sant te di leen ci gërëm te di leen ci ñaanal sëñ bi tawfeex la ci ñun bu wér dugg gi nga dugg ci yegsi fii nga yegsi ci liggéey bi gan guñ mas a am sant nañ ci waaye nag tey rawatina ci ndax ahlul ilm moom moo di ku bokk ci yoon woowu te di ci bay waaram moo dugg ci suñu biir ñu doon loo xam ne yëg nañ ko mu wér ne sakk nga ci yoon wi ci jamono ju jaxasoo ji nga xam ne sëriñ bi muy ñëw dafa wax ne lislaam dafa fekk mu toll ci tolluwaay boo xam ne tolluwaay bu pënd la mu mel ni lu ci bari ay jaaxaan da koo muur ba kenn gisatu ko mu doxinam woowu ba la ca lëntoon lépp mu muriwaat ko ba mu leer joxoñ nit ñi fan lañu war a jaar waaye dafa min ni jamono buy gën di dem loolu moom iblis du sonn du tàyyi ci yoonu borom bi subhanahu wa taala bu jub wi muy fexe di gàllankoor nit ñi ci bëgg a jaar léeg-léeg muy lëndëmal seeni xol ak seeni xel ba bëgg leen a jaarloo ci weneen yoon wudut woowu
waaye day rafet nañ njort ci ñu mel ni yéen muy al ulama al muxlis gën laa may fit ak kàttan ba tabliir bi nga xam ne yaa ngi koy def muy jotale gi nga gën koo man te yàlla may ñu xol bu nooy xol bu mën a taataan li ngay wax bu mën koo jëfe ndax wér nañu ne li ñuy dégg képp ko am lënt ci lislaam wala ci yoon wi bu la dégloo te fas yéenee jëfe li nga xam ne moom ngay wax kooku insha allah mën naa am ndimbalu sunu borom subhanahu wa taala ba am ngërëmul yàlla am ngërëmul Serigne Touba loolu daal lañ mën a seede ci li ñuy gis li ñuy jot a dégg nga di ko wax man de xam naa ne duma borom xam-xam bu mat a sax bu mën a seede waaye xëy na li ma faraate ko si néew man su ma la dégloo sama xel dal na ci li nga xam ne moom laay dégg ci yow loolu moom lu wér la lu ma mën a dëggal la xëy na nag matuma as sax borom xam-xam waaye am na lu ma jot a faraatu loo xam ne moom boo ko nattee ci alxuraan ak sunna ak waxi sëriñ bi moom danañ xam ne lu juba jub la waaye leneen li ma ci yokk li nga xam ne moom yëg-yëgu xol la mooy ginnaaw wax ju jub ji nga xam ne yaa ngi koy wax ci lislaam te di ko leeral mooy képp koo xam ne yaa ngi koy dégg bu la yàlla defaree tawfiix da nga xam ne kii li muy wax jóge na ci xol bu dëggu bu gëm li muy wax te loolu tawfiixu suñu borom la ndax du ku nekk day jot li ci lislaam la muy jot li ñu di ko dégg muy dugg ci xol yi di ci yegg di ca am jeexintal ndax kàddu bu jógee ci nit ci biir xol na xol ba mel rek noonu la kàddu ga darajaam ak jeexintalam noonu la ci suñu borom di defee leeram ba mu mën a yegg ci xolu ki nga xam ne moom moo koy dégg ba mu des koo xam ne nag yàlla dafa ko te du yegg ci seeni xol wala duñ ci mën a jariñu kon nekkul ne nit ku baax ku dëgg ku wax nit ñëpp danañ ko mën a déglu mu mën a yegg ci seeni xol ndax da cee am xol yoo xam ne na ma ko waxee woon rek dañuy mel ni suuf soo xam ne bu tawee ci kawam day ŋàcc ndox ma dugal ko ci biir bàyyi gàncax bu mu génn nit ña jariñu ci waaye am na ci xol yoo xam ne tey bu tawee kekk lay doon ndox ma day daal di barangu rek daal di dem du bàyyi dara mu dugg ci biir yàlla nañu yàlla musal ci xol yi fel noonu kon xol bi gën mooy xol boo xam ne bu taataanee yiw dana ko mën a dugal ci biiram soppi ko ay jëf ak i jikko kon yàlla nañu yàlla boole ci ñoom kon daal ñu gàttal fii wax ji te joxe kàddu bi di wanewaat mbégte gi ak rek sant gi bu wér a wér incha allah ci teewaay bi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yu baax yi maa ngi leen di ziar bu baax di sant yàlla bu baax bi ma mayee ma fekke ci jataay bii nga xam ne jataay bu murid la bu sedd xol di jël nuyoo bi ak ziyaare bi di koy jaar lépp dama jàpp ne ci moom la nekk jëmm ju muritee nii woyofe nii di borom xam-xam yàlla taw fay xamal ko daayira bi loolu taw feex ju rëy rëy la jàpp naa ne daayira bu ne bëggoon naa am jëmm ju mel nii te bokk ci njabootu sëñ bi itam te bi nu nuyu léegi yëkkut waaye seet na ne gisul dara ci bopp yal na ko yàlla sàmm te bàyyi leen ak moom ba liggéey bii mu fi sumb ci jàngal gone yi jullit yi yal na ko yàlla àggale fu kawe njort daraja sëriñ bi maa ngi jaar ci moom di ziyaar sunu mbokk yi fi yëpp sëñ Mouhamad Mbacke mi sëriñ sëñ bu Xaadir waaye di siyaar itam soxna Xafsa mi nga xam ne moom sëñ Basiru la di siyaar itam kilifa yi daayira bi yëpp
sëñ Abbas ak sëñ Abdul Quddus ak sëñ Ibrahim mi nga xam ne moom mooy sunu bunt ci dayra bi sunu ñëw ci moom la jaare noo ngi leen di siyaar bu baax a baax mbokki taalibe bi yëpp rek tey am mbégte ci ñëw fii ak jotaay ak yéen di rafetlu bu baax itam doxin wu rafet bi nga xam ne moom lañu fekk di ñaan yàlla mu saxal ko te defal leen ci mbégum sëriñ ba. ginnaaw loolu ku ne xam na ne ab murit sëriñ bu mag bi dalaa wax ne jenn yitt la war a am te mooy sàkku ngërëmul yàlla ci lépp. idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani xaytu qasada. murit mooy koo xam ne jenn yitte la am ci kaw suuf te mooy sàkku ngërëmul yàlla ci lépp. murit nag kon mat naa xam sëriñ bi nu yàlla booleel ak tariqaam bi dinaay wax lu bare bare ne tariqa day lu jafe-jafe la te du ñëpp ko am fi mu ne ñi am tariqa ci kaw suuf des leen di wàññi ci baaraam li ci des lu bare bari looy dégg ñu leen ko ci ay tariqa ay furu'a lañ ay banqaas lañ ci biiri tariqa boo ci tuddee Cheikh Abdul Qadir al Jilani ak Cheikh Abul Hasan al Sadali ak Cheikh Ahmad al Tijani ak ku mel ne Cheikh Ahmad al Rafaa'i daanaka doo mën a tuddaat ñu bari am li ñuy wax Naqshbandi yaa ngi dem waaye ñooñu boo leen toppee dañ Sadali wax naa ko Abul Hasan Sadali Naqshbandi boo ko toppee day dellu ca Ahmad Yasawi nga xam ne moom it boo ko toppee mu dugg ci biir Muhyiddin Ibn Arabi nga xam ne moom dëgg na daal tarbiya waaye amul tariqa boppam donc ginnaaw bi sosal nañ ko luñ ko tuddee li ma bëgg a foofu mooy tariqa du lu yomb adduna sëpp ba adduna sosoo ba léegi ñi ko am ñu néew a néew la ñu wàññi ci baaraam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu bari ci gaa ñu baax ñi tarbiya la leen di dénk digal leen ko ñuy tarbiya ci awraad yi ña leen jiitu woon ak yoon yi ña leen jiitu woon. ba tax na bu ñu seetloo sëriñ bu mag bi sax tërbiya lañ ko njëkk a digal ca Mbàkke Kajoor rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi booba la dugal yoonu tërbiya bu ñu demee ci géej gi ba delsi ba dem gànnaar foofee lañ ko joxe tariqa wird moo koy firndeel wird woo xam ne bokkul ak ya ko jiitu woon. ci misaal rek sëñ Basiru misaal na ko ci diggante Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti nga xam ne moo yeesalaat yoonu Xaadir waaye dafa am wirdu boobu moo xam ne da ko wuutale daa wuuteeg ya ko jiitu woon tax ñu di ko tuddal tariqa kon ca gànnaar lañ ko joxe tariqa mooy sëriñ ca Aksasin waaye nag bañ ca doxee ay at yu néew ca Daksasin wala ca mujj gànnaar rek ci la ko suñu borom digal nag ci jaare ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko mu yeesal diine ji maanaam tëj moo mujj ci la tàmbaliwaat bindaat mboolem lim bindoon ca njëlbeen gi ci jàngale. a'uudu bi rabbikum minal la'iin xam nga ci tarjumaan ji wax na ne lii laa njëkk a bind ci jàngale te loolu moo ko bindee gànnaar wax na ko ci. kon tariqa lu am solo lu mat a fonk la. yàlla jox na ko nag ca Afrique yaakaar naa mën nañ ne sëriñ bi. mooy ka ko fa masa am te suñ gox yooyu ndax si Abul Hasan Sadali xam ngeen ne Maroc la jóge woon fa la dëkk ba dem Égypte moom fa mu dëkk dafa jóge doon wërub sëriñ di ko wër ba dem Iraq fekk fa jenn jëm ju baax kookee ne ko yow de sëb sëriñ fa nga jóge foofee nga ko bàyyi mu del si waat nag ci Maroc fekk fa Cheikh Abdou Salam ibn Massis nga xam ne moom képp mën nañ ne moom la am ci taalibe moo ko tërbiye defar ko ba àggale ko ca mele gaa yu baax ya moom nag ginnaaw bi yonent bi digal ko mu am tariqa boppam am wérdul boppam mu bokk ak ko jiite kooku mën nañ ne Maroc la waaye boo weesoo foofu itam gaa yu baax yàgg nañu wax ne ak wilaaya maanaam ca maghribul arabi foofee ñoo ko ëppale ba tax na
ku mel Cheikh Ahmed Tidiane itam Jazaïr xam nga ak diggante Algérie ak Maroc la waaye ginnaaw bi Cheikh Ahmadou Bamba mooy ki leen ñetteel nga xam ne ci nit ku ñuul xamuñu ko ci mos a am ab tariqa Afrique googu itam bu weesoo ñaar ñii xamuñu ko ci mos a am jimmi adduna bépp itam bu weesoo ñaar ñii moo wax ak Cheikh Abdou Khadir Jilaani Cheikh Ahmadou Faye ñooñu xamuñu ko ci am ab tariqa kon tariqa lu rëy la lu mat a jàpp la lu mat a fonk la rawatina tariqa bii nu yàlla booleel muy tariqa sëriñ bi dafa am yu jagoo yoo xam ne kenn fekk ko ci la ci jiitu mooy tariqa bi gën a gàtt ak càll la ci kaw suuf ne càll la jaayante noo ko gën a gàtt ci kaw suuf càll la wird itam noo ko gën a gàtt la ci kaw suuf loolu sëñ bi ci moom daana ko wax sax daana wax ne lan yatuula bikumu sanad ne ana wax di man rek maa jële ci yonent bi jox leen sallallahu alayhi wa sallam fi mu ne Cheikh Mouhamadul Mountakha mi jiite yoon yi mën nañ ko misaal ci moom ab sëriñam moo doon Cheikh Mouhamadul Bachir kooku jébbalu ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mu jaayanteeg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci wér di itam noonee Cheikh Mouhamadul Bachir moo ko joxoon wér wa jëlewoon ko ci sëriñ bu mag ba mu jële ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon ci tariqa maanaam ñoo ci gën a gàttale ak calala te xam nga ne prix su courant bi rek lu diggam ak fa muy jëlee courant lu mu gën a gàtt ci la courant bay gën a bari ci la courant bay gën a wër ci lay gën a sell ci lay gën a am solo itam prix bi lu mu gën a gudd bu fekkoon prix bi daa dama def fi wuti Sénégal courant bi dañuy gën di néew doole di gën di néew doole te ñoom mujj àgg ci ñoom bu mu tudd ñoom seen courant du am solo dañuy xuy kamaj léegi kon loolu lu am solo lay wet bu am solo la rawatina suñu sëriñ tawfeex la joo xam ne su borom mën ko defal ndax yàlla def ko itam muy koo xam ni ci wàllu leeru yàlla ak imdaad mooy kii imdaad ñëpp mooy kii tëbb ñëpp ñu wax ne minallahi bil maahi xusistu bi imdaadi yàlla jagleel ko rasulullahi di ko jox muy jox ñeneen ñi ci def ñëpp xam nga ne leer bi yàlla mi mel ne courant bi rek ni ma ko misaal léegi kenn ku ne am na poto lampe boo xam ne moo la jege wala jëluwaayu courant boo xam ne moo la gën a jege ci ngay jëlee muy sëriñ ba la gën a jege waaye sëriñ boobee it te am fu muy jëlee ñëpp nag buñ dajee ci centrale bu mag ba la ñuy jëlee mooy jox centrale yi moo doon yëpp centrale yooyu jox poto lampe yi ak yi dem ci kër yi siñ bi nag mooy centrale bu courant boobu nga xam ne moom la doon junj ci wàcc am fuyuuda kël-kël yi mu niira xuluba xisbika ak li mu wax ne wa bii turaqi xisbaka xuffaada xam ne ñëpp tarqiyaat yëpp ci moom lay jaar wa bii turaqi al ulama am na fu mu ko wax mu wax ne wallahu raqa bi maa lii qaada aqtaama kon tariqa muridiya suñu yoonu murid bi bokk na ci li mu gën a ràññi ko mooy da gën a gàtt ak calal ñaari calal yi ma wax benn mënut ci ñàkk calal ak jaayante mënta ñàkk nit ki faw mu jokk ci ku jokk ci sëñ bi gis nañ sëñ Tuubaa mënoon naa ñàkk ab sëriñ moom waaye njëkk muy dem ci géej gi gis nañ ko jaayante xol lay wax baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni waaye nee na ba mu demee ci géej ga la gisee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na jox ko loxo jaayante moom foofee baayaatuhu fi lbaxri taxta shajara wal baxru musbidun wa xawli fajara foofee la ko wax am na fu mu ko firee Cheikh kenn ci naari gànnaar bind ci téere boo xam ne leeral na sëñ bi nee na foofee la gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko loxo kon jaayante kon mënta ñàkk waaye da ngay jaayante ku jaayante sëñ bi mooy nii kër yi rek kër goo dugg rek fi ne mag ñi amoon nañ tawfeex joo xam ne defal nañ ko te seetluwuñ ko mooy ñoom buñ masaa jaayante sëñ bi itam képp ku feeñ ci seen njaboot dañ koy jébbal sëriñ ba loolu moo tax can lay gën di gàtt ni kër goo dugg bu fekkee ne jaayante woo borom kër gi itam maanaam ka fa toogal borom kër ga li ci ëpp suñ borom maanaam kilifa kër ga la ko daa jébbal suñu moom mu jaayante ñun ñuy fay ci Daaru Muxti mag ñi ñëpp borom daal moo da leen a jébbaloon sëriñ ba
nga xam ne ñun ñi mujj a judd sax nga xam ne Cheikh Abdou Khoudoss ma ñoo fekk jaayante moom Cheikh Abdou Khoudoss borom Touba la jaayante lool radiyallahu anhu loolu moo am ci yoon bi kon loolu lenn la ci te càll lay jaayante ak awraad yeeg yii nii lu am solo la ndax secret yi gaa ñu baax ñëpp ak secret yi tariqa yëpp mi ngi ci xam nga sëñ bi daa wax ne haadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamaa dafa ne mboolem tariqa yi gaa yu baax yëpp dañ koo dajale joxaat ko dina boo gisee secret yi tariqa yëpp mi ngi ci sëñ Basiru dafa wax ne yeneen awraad yeeg askar yi ci kaw suuf lu ci ne secret ba ci benn baat la cee ne wala mel ni mbir la cee ne baat yooyu nag lu suñu borom dajale sëñ bi ci wutul maa ko suñu nga xam ne boo koy def yaa ngi def mboolem ñi ci kaw suuf la jëlee hadi tariqati wa fiha almau taraiq alqawmi alladina jamaa te maanaam tariqa bu ne am na luñ gën a ràññee ko loolu boo ñëwee ci sunu tariqa bi da nga ko fekkaat te sëñ bi daana wax ne silsila muy càll la ku ko woyofal rek da nga xamul li xaw ndax nee na bokkul ci teggin sax ngay sikk sàkk ci ne rasulullah yi ma nga xam ne moo nekk ci bopp càll la mi ngi lay teg ak loo suufee càll la doo ci sori nee na kan ci bopp yow càll la moom mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam te nee na waxtu ne mi ngi lay teg yow mi nga xam ne yaa ngi ci buntu càll la moo tax mu am solo loolu benn la ci bokk na ci itam sunu yoon bi ak sunu tarixa bi li mu ràññi ko mooy dafa dajale mbooleem turuq ya ko jiitu woon ak xéewal ya nekkoon ci yeneen tarixa yi ak leer ya nekkoon ci yeneen tarixa yi ak secret ya nekkoon ci yeneen tarixa yi mooy li ma jógee léegi hadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamaa maan tarixa yëpp ñu doon ay géej dañ leen a sotti def leen genn géej moo suñu tarixa bi noonu la ko sëñ bi wax moom la sëñ bi si daa juj ci fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muhkamil kitaabi ni'ma murtaqa fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii laa taxaafu kabta ndax dafa boole mbooleem ñi ko jiitu woon la ca nekkoon am itam lu mu gën a ràññee ko mooy am na loo xam ne gaa ñu baax ñëpp dañ ko daa sàkk sëñ benn ko wax te mooy tariix yëpp ñu def ko dajale ko ci menn mbir jox ko kenn ci ñoom loolu ñëpp ko daa sàkk moom la si mu tuddee munal majaami mallakani maaliku kulli jaamii wa kulli masjidin munal majaami te mooy li daje woon li nekkoon fenn fu ne ci biir gaa ñu baax ñu dajale ko def ko def ko lenn jox ko kenn muy sëriñ bu mag li qutta ma faaqa bihi al-Jilaani alayhi ridwaanu alladi a'laani ilay qutta ma bihi Abul Hasan faaqa bi xidmati nabi Abul Hasan tammamta bi ma bihi Tijaani faaqa wa kunta bi fil marjaani bokk na ci lim ràññi ko itam mooy am na tarixa yoo xam ne dañuy jëm ci genn wet ay masharib la am na ñoo xam ne dañuy jëm ci wàllu bëgg ci yàlla loolu mooy am mashrab la ci biir tasawuf waaye am na beneen masraf nag mooy ñoo xam ne dañoo ragal yàlla ba maanaam duñ lekk duñ naan duñ sol lu baax foo leen fekk seen xel bi ñu ngi maanaam seen xol mi ngi ci tiit idaa dukira llaahu wajilat quluubuhum na ko suñu borom wax ay gaa yoo xam ne ci tiitaange la mooy xawf loolu nag tasawufu gaa yu njëkk yi xam nga looloo ci gën a nopp man Imaam Gazaali ña jiitu woon Abul Hasan Saadili bi mu mujj wax moom ñoom ci tasawuf bu njëkk bi moo njëkk a wax ne masaarib yooyu yëpp nag daa daje ci biir tariqam sëriñ bi boo seetlee léeg nga dem ci mbooloo murit ñoo xam ne da nga leen gis ñu nekk ci mbégte moo xam ni léeg da nga jàpp ne mbégte bi sax daa ëpp waaye léeg nga dem ci mbooloo murit moo xam ni ñoom dañuy nekk ci tiitaange goo xam ne ak ragal yàlla goo xam ne ak sariya joo xam ne maanaam dara mënu koo féete kaw loolu nag li baax mooy kenn ku ne bañ a di nga sàmmal nga xam ne maanaam ay masaarib la sëriñ bu mag bi daana wax loo xam ne man sax gis naa ci mbindum sëñ Masamba bu baax ma am na lu bari lu mu bind sëñ bi am na loo xam ne mbindam la gis naa ko wax ne sëñ bi ci moom moo wax ne xadrab suñu borom bi nee na dama amoon yitte dem fa di ko wër rek bërëb ba neex ma maanaam buñ ko misaal ci bërëb maanaam ma bëgg caa dem di ko wër rek ak a wëraat nee na bañ am jëmmi jamono suñu borom ci moom ne ma tase fa ma nekk indi ma fi moom dugal ma ci biir kër gi fa wetam ci misaal rek suñu borom nekkul ci kër ak yéen
nee na bi ñëpp xoolee na gis ma fi wetam nag te xamuñu lu ma fi indi ñëpp jaaxle waaw kii ñu ko war a indi fii fekk nee na gaa yu baax yëpp kenn ku ne am nga bunt boo jaare ba dem ci suñu borom ñii ci toroxlu la ñuy jaare ñii ci jàng alquran la ñuy jaare ñii ci salaatu ala nabi la ñuy jaar ñii ci dégg nga xidma la ñuy jaar ak dimbali nit ñi ak yu dem xam ngeen bunt yi daa bari nee na nag gaa yu baax yëpp kenn ku ne am nga sa buntu bopp boo xam ne ca nga jaaral ba ci am bi yow yi nee na kenn ku ne am nga sa buntu bopp boo xam ne ca nga jaar dem suñu borom waaye nee na man ba muy wër xadra ba jëkkee ko suñu borom ne ma ca si damaa jaar la ci buntu boo xam ne kenn mosu caa jaar te kenn duutu ca jaaree itam man boo ci jaaree mën a da ko sakk nee na defal na itam tawféex yi mboolem bunt yi gaa yi daa jaar mu mën caa jaarale loolu mooy wuute gi nga gis ci biir yoon ñii nekk ci mbégte moo xam ne la moom sëñ bi ci man ñii nekk ci tiitaange boo xam ne waaw maanaam mbégte mi lu réeré bu am tam lu xaraam rek yow maanaam ci ñoom te di leen ñaanal jàmm ndax nit yàlla yi noonu lañ demee mag ñaanal sëñ bi boo seetee wuute googu ci foofu la tàmbalee am ñoo xam ne ida dukira allahu wajilat qulubuhum wala suñu mbàkk bi nga xam ne ñoo nekk ci ragal yàlla koo xam ne ak tiitaange koo xam ne nga xam ne dawuñu dëkk réew ñaan suñu mbàkk bi dégg naa daa wax ne ab nen lu ko nit mën a xewloo ba mu jeex loolu jaaxal na ko gis ci mag ñi yoo xam ne du ma tudd ay tur waaye am mag ñoo xam ne am xar dañ daa rey moom bis bu ne waaw maanaam nekk ci jàmm yow ndax ñoom dañoo gis ne ak lu sëpp ndawi teraanga la yu leen suñu borom teral faw ñu wan ko ci maanaam ndax suñu borom bu la tegalee ndawu teraanga faw wan ko ne maanaam lii nga ma tegal xéwal bi gis na ko dam na yëg ne kuluu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafuur loolu mooy yëg-yëg boobu la ñu moo tax loolu ay masharik la yoo xam ne yoon wi daa dajale lépp masharik la maanaam mooy yoon bi gën a gaaw ci àgg ci ngërëmul yàlla ak xam yàlla ci anam ga gën a wér te gën a sell moom la sëñ Bay Jaxate daa wax ne walan tara fi bilaadillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa widdahu aqda dëgg-dëgg maarifa nee na kenn duutu ci àgg te jëloo wérdu sëñ noon bi sëñ Bay Jaxate xam ngeen def na diwaanu wolof waaye def na diwaan boo xam ne ci arab la ko def mu amit tawfeex yoo xam ne maanaam tarixa bi bokk na ci li mu daan ñu ko mooy tarixa bu xam-xam la ñu daan wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa am na tarixa yoo xam ni xëy na danañ xam-xame waaye dañuy fonk dañuy wax xam-xamu baatin bi ak tawxiidul aari dinañ la def waaye tarixa bi sëñ bi rek li mu daan ñu ko bokk na ci mooy dafa fonk xam-xam yëpp al ulum zahira wal batin moom si bi laa ji ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa am na tawfeex yoo xam ne itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci bégal sëriñ bi te muy lu rëy itam nga xam ne ci la mooy li may junj lu bari di wax ne ànd ak sëñ bi tawfeex la ndax sëñ bi daa tànnoon ca asal waxoon ne ci biir tànn yonente bi la tànn loolu bokk na ci mooy sëñ bi wax na ne képp koo xam ne aju sëriñ bi nu yàlla boole la ak tariqaam bi dinaay wax lu bare bari ne tariqa day lu jafe-jafe la te du ñëpp ko am nit ñi am tariqa ci kaw suuf des leen di wàññi ci baaraam li ci des lu bare bari looy dégg ñu leen ko ay tariqa ay furu'a lañ ay banqaas lañ ci biir tariqa boo ci tuddee Cheikh Abdul Qadir al Jilani ak Cheikh Abul Hasan al Sadali ak Cheikh Ahmad al Tijani ak ku mel ne Cheikh Ahmad al Rafa'i daanaka doo mën a tuddaat ñu bari ñuy wax Naqshbandi yaa ngi dem waaye ñooñu boo leen toppee dañ Sadali wax naa ko Abul Hasan Sadali Naqshbandi boo ko toppee day dellu ca Ahmad Yasin mi nga xam ne moom it boo ko toppee mu dugg ci biir Muhyiddin Ibn Arabi nga xam ne moom dëgg na daal la tarbiya waaye ëmb tariqa boppam loolu dégg naa bi sosal lañ ko li ma bëgg a xaw mooy tariqa du lu yomb adduna sëpp ba adduna sosoo ba léegi ñi ko am ñu néew a néew la ñu wàññi ci baaraam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu bari ci gaa ñu baax ñi tarbiya la leen di dénk digal leen ko ñuy tarbiya ci awraad yi ña leen jiitu woon ak yoon yi ña leen jiitu woon ba tax na bu ñu seetloo sëriñ bu mag bi sax tarbiya lañ ko njëkk a digal ca Mbàkke Kajoor rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi booba la dugal yoonu tarbiya
demee ci géej gi ba delsi ba dem gànnaar foofee lañ ko joxe tariqa wird moo koy firndeel wird woo xam ne bokkul ak ya ko jiitu woon. ci misaal rek sëñ Basiru misaal na ko ci diggante Cheikh Sidil Muxtaar Kunti nga xam ne moo yeesalaat yoonu xaadir. nee na ki nga xam ne adduna képp nag moo tax mu ànd ak man kooku dama koy bàyyi ak suñu borom mën na koo jox adduna samay sàkk waaye mën na koo itam dàqal ma ko ba mu njëkkee génn ci man génn fi man ba kenn du ko boole ci man te loolu itam ku ko seetlu di bokk na ci itam li nga xam ne tawfeex la ci tawfeex yi ànd ak sëriñ bi mooy sëriñ bi wax na ne képp ku ànd ak moom faw suñu borom dina la jariñ dina la dimbali dina la jubbanti ci anam goo xam ne képp ku jamonante yow dana la ci ñëw. daana wax itam ne bis bu ne am na tëbb ko suñu borom di tëbb ci leeru waxam jëm wax ne wa allamnaahu min ladunnaa ilma waaye nee na bépp mu leen ko ànd ak moom bis bu ne suñu borom dana la tëbb ci leeru wa allamaka maa lam takun ta'lam ak yeneen mbir yoo xam ne ay garanti la yoo xam ne rasulullahi moo ko maanaam garanti ci ndigalul suñu borom tabaaraka wa taala ma ne faasa muridun laa zabi bi maa yafuuq maa zannahu billahi wax dëgg gis naa lu rëy la mooy képp ko ànd ak moom li ngay jot ci suñu borom lu ko kawe ngay daje la yowmal xiyaam itam lu kawe la ngay yaakaar ak la ñuy bëgg foofee moom ngay daje wajjaha rabbiya lahum bilantiha baadal mamaati kulla xayrin mustaha lépp lu am fa ca yowmal xiyaam ci aljana ci xeeti xewal fa murid bi dana ci am loolu nag day tax kon ñu war a taxaw ci lan mooy ak murid moom du lu woyof du lu suñu nee na murid dëgg day dee te deegul asal li dee metti jotul ak murid bu murid kon sëñ bi woyowul day giseen waaye yi jóg di dox ci murid ba dundam nga farjee mu réer ak murid giseen waaye yi jóg di dox ci murid ba am ay murid te kat du murid moom sëñ bi muy li gën a kawe ci dundu lislaam ndax da ngay nekk jullit ba noppi di def mboolem li jullit ñuy def doo ko ñëw na nekk murid ndax murid dafa am yitte joo xam ni ak lu mu bëgg loo xam ni jullit ñëpp bëgguñu ko seen yitte daju ko kon murid lu rëy la sëñ bi wax na ne am na fu mu ko gàttal wax ne iraada bu ma la ko doon gàttal mooy ibadatun an qasri iradati muridi ala iradati lxaqi jalla wa azza duna iltifaati ila gayrihi min saairi l agyaar murid mooy ki nga xam ne ak bëggam da koy seeyal ci bëggug suñu borom tabaaraka wa taala xam nga murid bi bul fàtte ne dafa jaay boppam xam nga jaayante la ñuy wax dangaa jaay sa bopp jaayante mooy dangaa joxe sa jëmm inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna mooy dangaa jaay sa bopp yàlla nga ko jaay nag ndax inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allaha waaw ñi jaayante yàlla ci bopp la ñu jaayante yàlla nag ginnaaw gisoo ko rasulullahi moo ko doon jëmmal ci jamono rasulullahi ginnaaw gisuñu ko sëñ bee ko jëmmal sëñ bi nag ginnaaw gisatuñ ko faw nga am bunt boo xam ni day sar ba àgg ci sëñ ba mooy jàpp ci ku jàpp ci sëñ ba li maam Cheikh Ibra mu baax ma dégg naa daa xam ne góor day jàpp ci góor mu jàpp ci góor mu jàpp ci góor noonu lay def kon dëgg ak murid moom mooy sa bëgg di genn mooy jëm dàkk bëgg suñu borom ci lépp nga xam ne ngërëmul yàlla ngay dàkk di ko wut ci lépp kenn na nga ko tànn waxta biri rijaala qabla soxba wala tusaaxib xumuran aw daraba nee na itam boo bëggee maanaam bul ànd ak ku bëgg àdduna bul ànd ak dégg koo xam ni maanaam xel ma daa desi wala koo xam ne daa rëy mbaa muy kaw wala mu bëgg féete ñëpp kaw ñëpp wala mu bëgg féete ñëpp kaw waaw loolu sëñ bi wax waaw yastaali al abid min al masayixi fa daahu bu noonu la ko waxee ci béykat maanaam koo gis yitteem jëpp di bëgg féete ñëpp kaw nee na kooku na nga ko fa ñëpp waaye boo xasee tànn ba noppi nag sëñ bi wax ne moom da ngaa war a moy ci sëñ boobee te bul dingatati bul ànd ak sa bakkan di xeex sëñ bi da ngay ànd ak sëñ bi di xeex sa bakkan bii ndax sa bakkan bii lim la bëggal baaxul moo tax sëñ bi wax ne ak murid ak taalibe gàttal gi mooy da ngay topp ndigal bàyyi tere
ci zahir ak ci baatin ci lu feeñ ak ci lu nëbbu ànd ak rafet njort gu mat sëkk te matale ci léppi sëriñ bi ak ci ñëpp itam boole ko di jëfandikoo ay teggin ci zahir ak ci baatin te lépp lu la amul njariñ ci wax mbaa ci jëf nga bàyyi loolee neen si bi leen loolu mooy gàttal ak taale bi moo tax dara wax ne wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu ku dem ba amul ak bëggam di genn xam nga loolu tekkiwul ne adduna si man ngay liggéey waaye li tax ngay liggéey bu fekkee ne mu bëgg a am loo jàpp ba mën a def santaane suñu borom ci kaw suuf ak mën a dox wuti yàlla ndax suñu borom moo nu digal nu dox wuti ko fa firru ilallah bu fekkee loolu mooy sa yéene ji ngay liggéey yow fi ne génn goo fi ne bëgg su wut ngërëmu yàlla ci dem ndax adduna ab jur yuriduuna wajhahu teg ca wax ko ne ko wala taxadu aynaaka anhu sa bët bu mu tegg ko ci ñoom te suñu borom waxoon na yoon dem ne ko fa innaka bi ayunina man sama bët bi teg ko ci yow loolu gis nga rapport boobu ak courant boobu nga xam ne ak birsi boobu nga xam ne maanaam yonent bi suñu borom da koy teg bët waxtu mu ne te nekk nga xam te rasulullah nee na suñu borom nee na ko wala taxadu aynaaka anhum sa ñaari bët yi bu mu tegg ko ci murit yi dégg moo tax foofu lañ suñu xatal mooy ñoo xam ni jëm yàlla képp mooy doon seen yitte ci def isil muridu laa yuridu abada ghayra rida rahmaani kon loolu lu mat a bàyyi xel la murid nag am nay melo mooy bala ngaa doon murid daa am lu ko jiit faaw nga nekkul jullit kun mu'minan wa musliman wa muhsinan in rumta sayran lil ilahi taxsuna sa dox boo bëggee mu jag te nga àgg jàmm sëñ bi neen da ngay njëkk a nekk ab muslim nekk mu'min muslim mooy kiy jëfe ndigal yëpp ci cëram mu'min mooy ki nga xam daa gëm yàlla te sikkut ak amam gi ci xolam doo gën a dox ci maqaamul ihsaan mosu ñu koy waxee ne an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka waxoon na itam sëñ bi ne maanaam ab murit am na ñeenti melo murit saadiq moom murit bari na waaye murit saadiq moom moo gën a jafe moom waaye sëñ bi waxoon na ne ñeenti melo moom la am yoo xam ne mënta ñàkk ba ci jëkk mu asidqu fi mahabbati cheikhi abad day bëgg sëriñ ba tàmbale ko sëriñ bu mag bi nga xam ne mooy borom yoon bi kooku da koy bëgg ci xolam bëgg Sëriñ Tuubaa loolu mooy sekk rek ak murit danay wax ne ak murit bu doon jëmm dañ ko misaal ci jëmm jii nga séen mooy sariya bu tegu ci alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ruux gi ci biiram mooy ay teggin waaye secret ya'lamu sirra wa axfa secret dégg nga jëmm ji nag mooy bëgg Sëriñ Tuubaa mel ne jëmm joo xam ne amatu ko boo yoree teggin itam teggin moo tax ñett yooyu benn mën ci ñàkk kon murit la jiitu ci moom mooy mu bëgg sëriñ bi ba pare nag di jëfe ay ndigalam sidqu fi mahabbati seexi abad thumma imtisaalu amrihi xaytu warat maanaam day jëfe ay ndigal di bàyyi tere kenn kàttanam tere yi moom da ngay fexe ba njëkk leen a bàyyi ak foo mën a ne tere yàlla yi nga xam ne moom la sëñ bi doon tere nga fexe ba di ko sori sa kem kattan ndigal itam nga di ci jëf sa kem kattan watar ko li ataraadi mooy bul dingat itam dingat ak sikk ak kaas bu metti bii xew léegi loolu bokk ci murit maanaam murit boo xasee da ngay tànn maanaam ba nga tànnagul moom fu la neex mën nga faa dem waaye boo xasee ba tànn nekk murit bul jéem a dingat watar ko li ataraadi mutlaqan walaw bi baatinin sa xol sax waru cee dingat waxuma laa ci kaw dégg nga wa maahu salabul ixtiyaar yi mooy isqaatu tadbir la ko ñenn ñu suufenke yi maanaam da ngay am da ngay xam ne ñu sëpp da nga xam ne ay asbaab la te asbaab yëpp des koy jëfandikoo rek waaye li sabab yi jël yàlla koy sàkk te nam ko neex da nga ñëw fii di jéem a yëngu waaye xamal ne kay maye mooy yàlla ndax loo def rek ba am dara nit def na ko am lu ko ëpp mbaa mu am lu ko yées kon sabab yi mayewul loolu mooy salabul ixtiyaar loolu lépp nag la koy lal mooy bëgg gi nga bëgg sëriñ bi foofu lay jeexale bëgg Sëriñ Tuubaa mooy ki mën a sàmm murit bi mooy li mën a sàmm murit bi maanaam murit ci jamono ji rawatina jamono ji nga xam ne pakk yi daa bari mu jamono ju lëndëm joo xam ni
liy fàbbee daa bari yi yàq bari ñaar mu sikk sa ko la jax sa xel lépp moo tax mu day moytu yooyu yëpp nag yooyu nga xam day xajalu xel day xajamal ab xel waaw loolu nag dara ca mën a dimbali dëgg mooy ndam mu bëgg gi nga bëgg Sëñ Tuubaa ci sa xol loolu mooy li mën a sàmm moom nga xam ne foo mën a dem ak lu mën a xew ak lu ëpp la nëm yow dina doon ab làmp ci sa biir boo xam ni dana la li bëggu sëriñ bi ak yoon wa sëriñ ba nekkoon ba doo jàdd mukk doo jaaxle mukk doo tërëf mukk doo deltu ginnaaw mukk bëgg googee mag ñi njëkk a topp sëriñ bi ca lañ nekkoon mooy la leen musaloon te bëgg Sëriñ Tuubaa bu ñu ko waxee mooy bëgg yàlla rek mooy bëgg yonante bi maanaam bëgg genn la bëgg nga bëgg yàlla ci ngay bëgg yonante bi ci ngay bëgg sëriñ bi boo njëkkee xam sëñ bi itam sëñ bi dalay tegtal yoonu bëgg Rasulullah ak yoonu bëgg yàlla sëñ bi gis nga léeg-léeg mu ne gharaqtu fi bahri mahabbati rasul waaye léeg mu ne gharaqtu fi bahri mahabbati jalil daal lépp ci géeju bëgg yàlla léeg mu ne ci géeju bëgg yonante bi ndax genn bëgg la mag ñi àndoon ak sëñ bi loolee moo leen la leen sàmmaloon seen taalibe mooy la leen doon sóob ci maanaam jàpp ci sëriñ bi ak jàpp lépp sëriñ bi te bañ ko boole dara gis nañ ku mel ne sëriñ Bay Jaxate dara wax ne banaa lépp maa ngi fi sa ëtt tey banaa lépp maa ngi fi sa ëtt tey faxas naa lu dul yow falag naa ko it faxas naa lu dul yow ci man nii mu wax falag naa ko it ba dootul ñëwit maanaam loolu ak bëgg moo ko mën def ci nit sëñ Mouhamadou Lamine Gueye jëm mooy mu baax ma danaa wax ne sëñ Mouhamadou Gueye Firdaws danaa wax ne maanaam Sëñ Tuubaa bu amoon njëkk bëgg ko mooy sëñ Moussa Ka ba mu koy melal digga muy sëriñ bi dafa wax ne boobee ba tey maam Cerno Ibra Faati mosula tàggoog Bàmba fi la aadaati te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko te du ko laaj te lu mu ko laaj mu jox ko te lu mu soxla Cerno Faati faj waaw ak bëgg doole def mooy yow sa yitte mooy kenn bëgg rek te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko te du ko laaj te du ko laaj mu jox ko man ñëpp foofu lañ ne ko loolu mooy la leen dimbali woon ci sëñ bi lañ am lépp loolu leen ko mooy bëgg googee nga xam ne gis nañ maam bi sëñ bi sëñ Ahmadou Dieng wax nañ ne keroog ba ko sëñ bi yeewi ca gànnaar wax ko ne ko am nga maanaam yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la ne ko nag nga waaj dellu Sénégal da ko wax ne ko ngërëm yooyu yi de buñ ma naree teq rek yow ma nar fee jógee dem feneen maanaam ngërëm yooyu soxlawuma ko maa ngi ñaan maanaam nga dàq ngërëm yooyu te moom la mu doon sàkku ci sëñ bi mooy ngërëm loolu xam ne gis nañ sëñ Siré Lo bu baax rek borom ca sënn si keroog bi sëñ bi dëppee jóge ci tukki bi ba jaar foofee ca sànn wax na ne ba mu accès magi dëkk ba da ci am ñoo xam ni ay kilifa lañu woon am teraanga yu bare bare itam am xéwal dañ ko bëggoon a daloo dañu bëggoon daloo sëñ bi waaye sëñ bi romb leen ba ci sëñ Siré ne mu ne ko Siré ana foo may dalal sëñ Siré daa wax ne kàddu googu yi Siré ana foo may dalal ci kaw suuf xaw mu bànneex bu tolloog loolee kenn xëy na bu demee ba yomal xëy am ci ajjulu dañuy wax daal ma seet ba xam dana am lu ko fa xaw a tolloog dëgg bëgg googu mooy di mën a sàmm ab murit mooy li ko mën a yóbbu itam ci àgguwaay yi gën a kawe ndax bu bëgg mooy waruwaay yi gën a gaaw ci waruwaay sama sëriñ bu baax ba si Abdourahmane moom gis naa la ko mayoon li mu amoon lépp mooy bëgg di bëgg Sëriñ Tuubaa nga xam ne yëngu ko woon dara maanaam xam-xam moom ëpp ko yombut waaye léppam itam da koy delloo sëñ bi kun gisit nga laal dara ci sëñ bi da day fonk yoo xam ne du la yem rek dara ndax dara wax ne ëllëg yomal xëyam bu du fa demee bëgg moo bëgg Sëriñ Tuubaa moom laa waajal ngir bu ma suñ borom waxee loo fi indi ma ne ko bëgg moom wala taxut bii lil xadim xadam ida ma waqaftu amaama rabbil alamin fa huwa zaadi wahid wa hasbi zaaka diinal nam ko wax kon yàlla gën a sàmm te may na dëgg gu wér bu dëgër bu dara du baax ndax dinaa wax lu bare bare nag bëgg moom lu xaw a sew la léeg-léeg nga yaakaar da nga bëgg sëñ bi fekk sa bopp nga dëkk ci biir sëñ bi yàlla sant bi maanaam bëgg nga bëgg sëñ bi fekkee benn interview lañu ko dara taxul nga bëgg ko lu may dinañ ko bëgg ngir ne mooy Sëñ Tuubaa loolu moo di bëgg
mooy la doon tuddee xubbu daati inni uhibbuka xubba daati noonu ko yàlla defal taw am na ñu diglaate baax wasalaamaaleykum